salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa leen nuyu leen ziar leen fàttali ni comme d'habitude yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo tey bi nag ñu koy def ci lii nga xamante ni mooy ay abonné nan la ñuy def ba nëbbu ko wala nga koy bàyyi muy feeñ maanaam comme boo xoolee fii ñu ngi def Galsen Tube soo xoolee mi ngi la defal fii 503 abonnés. am na ñoo xam nag seen abonnés yi dañ koy bëgg nëbb voilà am ñoo xam nag dañ koy bàyyi mu public am na ñoo xam dañuy am abonnés yu baree bari mais dañuy nëbb am ñuy xam ñoo xam dañuy am ay centaine de milliers abonnés mais dañ koy nëbb am ñoo xam dañuy am abonnés yu tuuti mais dañ koy nëbb am ñuy abonnés yu tuuti bàyyi mu feeñ am ñuy am abonnés yu tuuti nëbb comme ni ma leen ko waxee kenn ku ne nag yaa xam sa raison bu tax ngay nëbb say abonnés de toute façon parce que am na ñoo xam ni xëy na li ñuy yaakaar mooy dafa am ñoom bu ñu gisee benn canal bu amee abonné yu tuuti peut-être duñ ci abonné parce que dañuy defee ne canal bi soo commencé la wala ku aayul la wala yu demee noonu te fekk nombre abonné yi ça n'a rien à voir rek ki nekk ci canal bi li muy def parce que boo ubbee canal bu bees tax boo décidé def benn affaire nga ubbi canal bu bees tax canal bi mënoo ko ubbi tey defar sa première vidéo wala deux vidéo dugal ci am 10 000 abonné mënul ne benn nit mooy gis yow mu neexu mu abonné nga am premier abonné suba keneen gis ko mu neex ko mu abonné nga am 2 abonnés 3 abonnés 4 10 100 200 400 800 1000 2000 5000 10 000 ba ngay dem bay am ay millions abonnés noonu la abonnés yi di fonctionner ci YouTube voilà parce que toujours am na canal boo mënti ubbi rek am na kenn ko moo njëkk abonné mooy nekk premier abonné bi boobaa benn abonné doo ngay am sama vidéo yi ma njëkk a dugal ba njëkk a dugal abonné benn abonné laa am vidéo bi ma njëkk a dugal naa ay 3 vidéos à peu près li ma am say abonné boobu ñaata ay à peu près ay 23 abonnés dugal naa ay 4 vidéos 23 abonnés kese la amoon te nekkul ni vidéo yi may def moo amul importance mais comme canal bu bees la parce que am naa yeneen canal yoo xam ne am naa ci abonnés yu bëri yooyu ci yeneen nekkul man maay génn di expliquer di wax mais damay def ay montage ci ay thèmes yu wuute yu bëri yu bokkul di def ay vidéo di ko monter dugal ci ay canal yoo xam ni ñi ci abonné sax duñu xam ku moom canal bi seulement vidéo yi may ci def intéressé na leen ñu koy seetaan ñu abonné ci canal bi voilà jeex na te xamuma leen mais canal bi nag comme dama décidé li ma xam ci YouTube ma partagé ko ak ñi ko bëgg a xam ñëpp ci internet ñi nga xam ne ñu ngi ci YouTube bëgg a gañe xaalis ak ñi nga xam ne ñu ngi ci internet de manière générale bëgg di seen temps bi ñuy def ci internet ñu mun ko monétiser moom moo tax ma décidé ubbi canal bi moo tax canal bi toujours am na koo xam sax benn bis daf ma posé question mu ne ma yow li ngay wax nii ba pare sa canal bi amul abonné yu bëri ma ne ko waaw mais c'est normal parce que canal bi ubbi moo ko pour abonné yu bëri dama ko ubbi pour ay nit ñi nga xam dañoo motiver voilà nit ñi motiver nag bu ñu nekkoon 10 wala ñu nekk 100 wala ñu nekk 50 moo yem parce que canal bi ubbiwuma ko pour am ci xaalis ci monétisation YouTube loolu du objectif bi donte bu demee nag ba am 1000 abonnés dinaa ko commencer dina monétiser ngay mën a gagner ci may mën a gagner ci monétisation mais objectif bi du loolu am na yeneen canal yoo xam ne ñoom laa defar spécialement pour monétisation YouTube kese canal bi dama ko ubbi pour formation comme dama ko ubbi pour formation nag dama koy bàyyi naturellement ku seetaan vidéo yi mu intéressé la nga abonné ku xool vidéo yi gis intéressé wu la nga bañ a abonné ñi nga xam nag am nañ fulla ak fayda wu toll ni ñoom xam nañ ne YouTube mi ngi fi ñëpp mën nañ ci gañe xaalis ñu décidé ñoom bokk ci bëgg ci gañe xaalis te xamuñu nu ñu ciy gañee ñooñu man ñoo tax canal bi jug ñoo tax mu ubbi canal bi ñooñu ñoo may motiver parce que dama ciy gis ay nit bis bu nekk ñu siy xool vidéo yi ni ma am na njëriñ ñu ngi ciy jàng dara am na ñoo xam ne ñu ngi ciy sukkandiku ci vidéo yi tax ñuy monétiser am ñoo xam ne ñu ngi woon ci YouTube am abonné yu bëri te affaire monétisation xamuñu ko woon sax seetaan vidéo yi commencé di monétiser loolu man moo may motiver parce que man sama objectif loolu la woon YouTube nit ñaa ngi ci gagné xaalis américains yi ngi ci gagné xaalis japonais yi di ci gagné chinois yi di ci gagné inde yi di ci gagné européens yi di ci gagné même africains yi nga xam ne anglophone lañ ñu ngi ciy gagné mais ñun suñu dëkk francophone yi nga xam ni mooy loolu ñu nekk rek ci internet bi di perdre suñu temps loolu moo gënoon tax nag man comme yàlla def na yàlla may na ma chance u voyager naa def naa immigration xam naa yeneen dëkk lu fa xew Europe xam naa lu fa xew xam naa lu ñuy dundee seen façon mentalité ni mu uuteeg suñu bos xam naa ko yi fi ñu toll ci tendance ci jamono ci affaire nouvelle technologie ak développement ci internet xam naa ko boo fa nekkee nag am fa loo xam ne jàng nga ko fa xam nga ko fa nga ñëw fii nag wax dëgg yàlla am ñoo xamante ni yaakaar nga bés bu ñu ko xamee dina leen intéressé nga partagé ko ak ñoom je crois que loolu lu baax la dara newu ci damaa jàpp lu baax la moo tax ma koy def voilà mais canal bi defuma ko pour am ay abonnés yu bari ak ay yooyu quoi dama koy def pour nit ñi seetaan ko bu ñu ko seetaanee vidéo yi ñu ciy gis amal leen importance ñu abonné ci canal mu wóor ma canal bi
ñi si abonné ay nit ñu décider lañ man loolu moom amal importance maanaam du bëri waaye moom amal solo mais li ma amal solo mooy ay nit seen ngeen seetaan ko yéen ñi koy seetaan nga am da ngeen a abonné li ma amal importance mooy canal bi gis ngeen ko gis ngeen ni li muy wax amal na leen njëriñ gis ngeen ci seen bopp abonné ngeen te ngeen jël seen décision ubbi seen canal YouTube di def seen vidéo di si sonn pour monétiser ko pour di ci am xaalis loolu man mooy sama objectif bu ko defee ni si yeneen peuple yépp di mën a gagner ci YouTube ay centaines de milliers d'euros et de dollars ñun tam ñuy gagner ay centaines de milliers de CFA wala sax ci kanam tuuti ak genre xaalis boobu ñu ne dañu ko fi indi ay centaines de milliers de xam nu mu tudd sax éco ñu dem ba ko ciy gagner voilà loolu mooy objectif yi moo tax yàkkamtiwuma ko ma bàyyi ko muy màgg naturellement ndànk-ndànk benn abonné ñaar ñett ba tey ñoo ngi 500 abonné comme ni ma leen ko waxee bu ñu demee ba egg 1000 abonné nag ba nga xam ni ko canal bi commencé na def monétisation mën a gérer boppam damay jàll ci li nga xam ni mooy niveau secondaire parce que li ma leen wax ci YouTube yëpp ci niveau primaire lañ nekk bis bu ñu demee amee 1000 abonné ba ma commencé leen wax ci niveau secondaire di ngeen xam ni ci niveau primaire lañ nekkoon parce que YouTube li ci nekk ci opportunité ak ci ay possibilités yoo xam nit mën na ko utiliser pour gagner xaalis yàlla kese moo xam nu mu toll voilà kenn ku ne am lu munti nekk sa xel nekk idée rek mun nga ko def business mun nga ko def ci YouTube ak loo idée boo am boo xam ne idée business la rek am na noo koy soppee mën koo dëppal ak YouTube mën cee def business am na ñoo xam ne entreprise bi autour YouTube dong lañ ko ubbi waaw entreprise yoo xam ne dafay am ay bureau am ay nit ay employés ay salariés yëpp te ci YouTube mooy seen business voilà bu ñu demee ba am 1000 abonnés yooyu yëpp dinaa si ñëw incha allah rabbi ba ñi nga xam ne nag yéen ñëpp ñi nga xam ni abonné nañ ci canal boobaa 1000 personnes yi abonné ci canal bi ñi ngi ci xamante ne nag moom dañoo décider jël YouTube ak internet bi def ko seen principal liggéey nga xam ne kenn dootu leen embauché di leen fay par weer kenn dootu leen exploité dañoo bëgg liggéeyal seen bopp am xam-xam si internet di ko pratiquer di ko appliquer di ci am seen xaalis di faj seen soxla nga xam ne ay youtubeur professionnel la ñu nekk ay infopreneur mooy koo xam ne da ngay jaay ay produits ci internet produits yoo xam ne du ay produits physiques produits téléchargeables la maanaam ay vidéo ay livre numérique ak ay audio ak ay def ay direct ay webinaire ay demee noonu voilà ñooy infopreneur ñi nga xam ne bëgg nañ nekk ay infopreneur foofu laa leen xaar bu ñu amee 1000 abonnés benn yi nga am ci canal bi nag ñoom bëgg nañ passer niveau secondaire nekkul monétisation YouTube kase lañ bëgg a yem mais dañoo bëgg a gagner ci yeneen façon yi ñuy gagner ci YouTube boole kook yeneen ay site internet ak ay link yu am ci externe yoo xam ne dañoo wër YouTube bu boobaa niveau secondaire la dinaa si ñëw ak yéen incha allah rabi ci ay programme yu am solo mais en attendant nag comme ñu ngi ci classe primaire fii ba ñuy am 1000 abonnés ñu fexe ba classe primaire liñ ci war a xam yëpp ngeen xam ko balaa ñuy egg niveau secondaire parce que niveau secondaire boo fa amee am na ay détails yoo xam ne xamagoo ko daf lay indil ay jafe-jafe moo tax YouTube yi ñu leen si wax yëpp da ngeen ko war a maîtriser balaa ngeen di dem ci beneen niveau parce que YouTube ci boobu da nga ko war a maîtriser 100% si ni ñu koy defee lépp paramétrage yeeg optimisation yeeg yëpp nga maîtriser ko mooy tax nag yeneen business yi nga xam ne nag da ngay utiliser YouTube pour business yooyu nga mën cee am xaalis après dalay yomb noonu la affaire bi demee quoi. vidéo time nag comme du ma leen ko waxee ci nëbb ay abonnés la ñuy ñëw c'est très loolu lu yomb la dafa bëri nag ñu ma koy laaj ci toujours ci ay questionnaires yi ci WhatsApp bi moo tax ma décidé nag def ci benn vidéo du jour li ma leen wax lii yëpp nag sànq entre parenthèse la rek mais option tay bi nag vidéo du jour moom ci nëbb abonné la booy nëbb sa abonné c'est simple da ngay ñëw fii nga xamante ne mooy logo bi ci kaw sa logo toujours sa canal boo duggee fii ci sa canal am na logo fii ci kaw nga ñëw boo ñëwee nga cliquer ko nga ñëw fii ñu bind YouTube Studio nga cliquer ko boo cliquer YouTube Studio ubbeeku nga ñëw à gauche tableau bi à gauche nga wàcc ba fi ñu def paramètre nga cliquer paramètre boo cliquer paramètre tableau bi mooy ubbeeku tableau bi su ubbeekoo nga cliquer fi ñu def chaîne moo nekk nii nga cliquer ko boo cliquer fi ñu def chaîne information ubbeeku paramètre avancé ubbeeku branding ubbeeku nga ñëw fii ñu def paramètre avancé nga cliquer ko soo cliquer paramètre avancé nga wàcc soo wàccee mi ngi nii fii nii la ñuy nëbbe ak di feeñal abonné voilà nombre d'abonnés afficher le nombre d'abonnés à ma chaîne maanaam xam man comme abonné yi nekk sama chaîne yaa ngi koy gis parce que damaa coché fii moo tax nga koy gis abonné yi nekk sama chaîne damaa bëgg muy feeñ ñëpp di ko gis nga coché par défaut YouTube soo ubbee YouTube par défaut sans yow nga coché ko YouTube moo koy coché boppam parce que daa jàpp abonné yi dañoo war a feeñ
yow nag soo ubbee YouTube buggoo abonné yi feeñ yow yaay ñëw ba fii nga décoché nga cliqué fii décoché ko gis nga waaw gis nga dañ ko coché nii mu ñuul am V bi nga décoché ko nii soo ko décoché ba pare bul fàtte nag ñëw fii def enregistré soo enregistré wul li nga ko décoché du jàpp nga ñëw fii nga def enregistré soo enregistré gis nga xaar paramètre enregistré gis nga lim def fii enregistré wu na jeex na léegi comme enregistré wu na léegi 5 minutes après ngay xaar parce que fi mu ne nii moo cliqué woon dem ci vidéo automatique dem si sama benn vidéo des fois nga dem ci vidéo bi am ubbi ko ci YouTube xam nga toujours booy seetaan say vidéo dañuy bind sa turu canal ci suuf bind nombre abonné yi ci suuf gis nga mi ngi nii xam nga dañu lay bindal Galsen Tube ci nga mi ngi ma defal 504 abonné gis nga mi ngi nii te xam nga décoché naa affaire bi sànq ba dindi ko fii ci paramètre mais gis nga mi ngi feeñ fi ba léegi parce que li si ëpp dina tardé lu mat 5 minutes en général pour mu soog a deñ des fois nga def ko rek automatique nga ñëw xool mu deñ léeg-léeg mu tardé ba 5 minutes léegi da ngay xaar 5 minutes après soo ñëwee nga testé nga xool voilà 5 minutes après boo ñëwee xool nga xool ci say vidéo di nga gis ni sa nombre abonné yi affiché tuñu noonu la ñuy dindee abonné noonu la ñuy nëbbee abonné ci canal koo xam ni sa nombre abonné bëggoo ñu koy gis noonu nga koy nëbbee vidéo du jour bi kon foofu lay yam li ñu leen doon wan mooy nombre abonné ni ñu ko bëgg mu feeñ ñu leen sant di leen gërëm seetaan bi nga doon seetaan di la demander vidéo bu boo jàppee ni am na solo nga partage ko ci réseaux sociaux yi te bul fàtte boo amee tam suggestion xalaat boo ci bëgg joxe wala question boo xam ne jaaxal na nga bëgg ko posé mën nga ko def ci commentaire yi suñ ko gisee dinañ si tontu mën nga ko def tam ci numéro bi di feeñ nii mën nga ko def ci whatsapp bi ci numéro bi nga xamante ni mooy feeñ nii muy 77 831 91 39 bi soo ci defee commentaire ci whatsapp bi dinañ ko tontu bu ñu ko gisee incha allah moo nga def ko ci commentaire suuf vidéo bi ñooyam ñu lay jox daje ba vidéo du jour bi di ñëw incha allah rabbi di la sant di la gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan. ma lay demandé nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi c'est très simple boo cliqué ci fii ci bouton bi G bi boo ci cliqué rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliqué vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir a ngi ci ay tips ak ay secret